2SC TV ñu xam ko ci liggéey bu am solo saa su nekk. ñi ngi lay ñaan bokk bu fekkee abonné ko nga abonné bés ko notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga mën ci jot. jërë ngeen jëf mbokk yi ci tànn ngeen tànn 2SC TV di ko topp saa su ne seen mbokk Mamour Seye mu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci loolu nag bu baax a baax wéy leen di abonné wéy leen di partager dee leen like bu baax a baax lu si am solo la ñuy gërëm bu baax Babacar Sall si itte bi nga xam ne jox na ko kër gi mbokk yi gëj ngeen gis lool ñu amal liggéey bi waaye nekkoon si ay mbir rek moo ko sabab ñu dellu si waat ànd ak gan gu mag waaye yéen mbokk yi mën ngeen nekk suñu gan fii si 2SC TV tey ki ñu am mooy sëñ Abdoulaye Sène di jàmbaar yi ñëpp ràññee si mim réew ñu bëgg a waxtaan ak moom tamit ci saar yi nga xam ne moom moo di Lixlaas sëñ Abdoulaye dama lay nuyu bàyyi la nga daal di nuyoo ak mbokk yi. waaleykum salaam wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yallaahu ya ahad innaka samad ya rafiu sama ay naari amad salli bi xaqiqatu wala ahad ala wasilati nabika ahad seydina muhammadin wa ali fi lsaabi wal ali wal maali xalatu baaba charri min kulli ahad bi qul wa qul wala ahad mbokki te ji ñu seetaan ci réew mi ak ci bitim réew ci seen bu am solo bii muy 2SC TV ñu ne di nuyoowaat di leen ziyaara bu baax a baax a baax bisimilah sëñ Modou Sy. jërëjëf nuyoo bi matale na lool 2SC TV baatu askan wi kon nag yéen ñëpp ngi ci biir bàyyiwuñ kenn rawatina askanu commune bu Ngandiouf sëñ Abdoulaye Sène noonuy gën a xamale ak sa bopp yaay kan ci mim réew. lu mat a leeral la nag ndax jamono moo ko laaj waaye ñun ay julit lañ ñun ñu ngi tudd Abdoulaye Sène suñu borom dogal ñu nekk fii ci diwaanu Tëngéej waaye suñu cosaan muy Touba Mbousnakh ak li ko ñu ngi leen di nuyu du leen ziyaar bu baax a baax rawatina waa Tundu Taseet waaye di nuyoo ko ziyaara mboolem julit ak fu julit mën a nekk ñun nag suñu yite yëpp di diini islam rek la ñuy xeeñtu moom la ñuy bëgg rawatina alxuraan karim képp ko xam ne soppee alxuraan nga wala borom alxuraan nga rek suñu kilifa nga suñu soppee nga loolu daal taxoon dëgg-dëgg daal ñu ne ci mbir mi bisimilah. jërëjëf ci téere bu sell boobu di alxuraanu karim nga tànn ci benn saar di Lixlaas wala askan wi tànn si benn saar di Lixlaas féetale la ko lu waral loolu. xëy na gis gu ñu gis nii ay la yoon man daal guddeeg bëccëg maa ngi ci Lixlaas ndax saar boobu di xul wala ahad dama ko sopp goo xam ni yàlla xam na ni mooy seral sama xol. xulul ahad mooy seral sama xol. saa yu ma amee lu ma jaaxle su ma ko jàngee sama xel day daal dal su ma jaxasoo moo may jubantuwaat. yàgg nga ak moom lool. lool ay at. dem suñu mën a am lu la ci xamal. waaw mu am yoo xam ne sa xëy na du ñu sañ di ko fësal ndax dañuy bañ mu am lu muy nural te yàlla seere na ni bëgg nañ ko bëgg goo xam ne suñu toogoon dégg kuy jàng xulul ahad rek dafa am cofeel bu ñu lay jox xaat doonte xamuñ la waaw mu mel ni. bëggoo gi ñu ko bëggoon nag di ko takkaar di ko nafar di ko jàng di ko bind di ko def di ci def yu bëree bëri tax nañ ci di ma dëkkantele Abdoulaye Sène Lixlaas muy tur boo xam ne daal kawe na sama njortu daal. nekk lu am solo Lixlaas nag dafay saar bu am doole. doole bi mu am lan nga ci mën a gën a xamal. xam nga am gu mu am doole leen rek doy na ci xadiisu Yonent sallallahu alayhi wa sallam tax ni ku jàng ñetti xul wala ahad mel na ni jàng kaamil alxuraan. bi maanaam ñetti xul wala ahad rek ku koy jàng saa su ne mel na ni saa su ne yaa ngi wàcc ci kaamil alxuraan. kon loolu day doy sëkk ci ne kon Lixlaas lu mu mooy yàllay kese la moom Lixlaas. ci naafila tamit am na doole. waaw donte nag Muhammad ak ci biiram. xul wala ahad mu ngi ci biir xul wala ahad. ak yeneen. waaw gis nga Mamour soo jëlee xaraf yu matul fukk. da nga jël alif jël deel jël hakubeer jël waaw jël xaalonko yooyu yëpp soo ko jëlee da lay jox 92 muy Muhammad dañ ko fekk ci biir xul wala ahad. waaye naafila yi am na naafila boo xam ne ñu ngi ko tuddee samdaniya bëri na mais naafila gi nga xam ne gàtt na lool te am njëriñ am solo lool nga xam day ubbi nit ki day tax xolam dëgg-dëgg day am leer mooy naafila boobu nga xam ne ñeent rakk lay doon Mamour yi nu muy demee nuñ koy naafila bàyyil ba ñëpp tëdd wala boog xaaju guddi nga jóg yeesalaat sa njàpp fekk aajo yi métti na mbir yi dëgër na laan ba nga fu ne mu dëgër nga jàpp def ñeent rakk mu njëkk bi ginnaaw fatiha 15 xul wala ahad nga jóg ginnaaw fatiha nga defaat 16 xul wala ahad nga toog taay sëlmal jógaat def 17 xul wala ahad ginnaaw fatiha nga jóg indiwaat 18 xul wala ahad ginnaaw fatiha soo ko xoolee da ngay am 66 xul wala ahad te xam nga 66 mooy allah
te Allah ñëw na ci biir ñaari yoon secret bu mag a mag la boo xam ne soo sëlmalee nga def istighfar 100 salaatu ala nabi 100 defaat fukki qul huwa ahad ak ñett loo ca ñaan suñu borom mën na ko tawfeex. est-ce que muy lu am solo jafe-jafe daal loolu mooy baax. ba am na ci solo trop. macha allah bari na ay naafila waaye naafila gu am solo ngi noonu goo xam ne. gis nañu génn àdduna ñu ne nañ ko defal ay xulwa joxe ay lim. am solo gee tax am gu mu am solo moo waral loolu yëpp day wane ni saar bu am solo la goo xam ne xam nga alxuraan dara ñett ci solo. alxuraan lépp waxi yàlla la alxuraan yépp a sell dara sell duut te sax ñun amuñ sañ-sañ ni saar bi moo gën saar bi déet lépp waxi yàlla suñu yónnewu ca loola sañ nga ni nag saar bi daal bëgg naa ko lool gëstu ko am loo ci mën a baaxee doomu aadama yi waaye am waaw yëpp nañ ci ñëw gis nga qul huwa ahad ku génn àdduna ñu ni su dee dafa yàgg génn àdduna la ñu wax na nga ko defal fukk qul huwa ahad ak benn mais su dee kuy doog a génn bees sopp nañ ci 41 yi qul huwa ahad waaw ñeent fukk ak benn am na ñoo xam saxal nañ ko waaye itam nañu xool kon suñ doon PSC saar bu ñu ëpp di ko jàng saar boo xam moo ëpp lu ñu koy jàng ci àdduna ci par jour kenn du dem bàyyi qul huwa ahad ndax soo génnee faatiha itam di nga teg qul huwa ahad ci wetam kon saar bu am solo la goo xam ni suñu Tuubaa nee na képp koo xam ne da ngaa feebar dem ba naagu ci feebar bi est-ce que di nga gën a est-ce que doo ci gën a maanaam daal découragé nga na nga ko jën fukki na nga ko jën ñetti yoon soo ko jàngee ñetti yoon ci teewlu même su doon gën nga àdduna ci feebar boobu munkar ak nakir duñu la laaj kan mooy munkar ak nakir mooy malayka yooyu ñaari malayka yooyu nga xam ni suñuy ñëw seen boñ lañ xottee asamaan si xottee ko suuf si ñëw dij la di la laaj man rabbu kan mooy sa borom suñu baa nee na ku jàng ñetti qul huwa ahad ci feebar boobu nga feebar soo ci gën a àdduna ñooñu duñu la laaj doo leen gis kon loolu yaakaar naa loolu rek jaroon na tax ñuy jàng qul huwa ahad waaye Imam Mawri qul huwa ahad itam soo xoolee xaraf yi 47 xaraf la 47 moo taxaw tur yàlla bu tudd yaa waal yi 47 xaraf la kalimaat yi 15 la maanaam baat yi 15 la 47 plus 15 da lay jox 62 aaya yi 4 aaya la 62 plus 4 da lay jox 66 muy Allah gis nga li ñu doon wax sànq kon gis nga Allah ñëwaat foofu muy secret bu am solo goo xam ni képp ku xamoon dëgg daye googu sax dootoo sonn di def yéen ñi ci da ngay bëf rek ci qul huwa ahad di ko jàng rek di ko jàng rek di ko jàng rek am na solo lool maam Sow yi bisimilah. loo ñuy gën a xamal bu baax pour ñi nga xam dañuy gëstu loolu leen di gën a wax ak tegtal ci biir saar bi nga xam ne moom moo di Ixlaas. kontaan naa ci lool ak ma cee kontaan ci question boobu yéen ñi nga xam ne yàlla dogal na ngeen di gëstu da ngeen di xool qul huwa ahad xam nga nee naa leen ahad 13 la 13 fois 10 da lay jox 130 moo jàpp qul kon qul rek 130 la te 130 yooyu kon fukki ahadun la ñu dëxañ ci qul huwa 11 la 11 fois 6 mu jox 106 muy Allah 13 fois 8 da lay jox 104 muy samadu bi yoon benn yoon rek la ñëw ci alxuraan ci qul huwa ahad la ñëw kon ndekete samadu 8 ahadun lañ ci dëxëñ gis nga kon gis ngeen nag su ngeen jëlee qul huwa ahad yëpp nag xaraf yi xaraf boo jël dootoo jël bu mu nirool maam Mori da lay jox 13 xaraf te 13 muy ahadun kon ngeen bàyyi xel ci ni qul huwa ahad lépp ahad rek lay wone mooy kenn gu suñu borom subhanahu wa taala kenn gu suñu borom rek donc ba tax na xaraf yi nga xam moo composé qul huwa ahad 13 xaraf la 13 xaraf yooyu nag soo ko adadee da lay jox 414 mu jàpp rabbi zidni ilman moo tax képp koo xam ne da nga bëgg loo xam dootoo ko fàtte del jàng 414 qul huwa ahad ndax 414 moo jàpp rabbi zidni ilman suñu borom dolli ma xam-xam 414 moo jàpp yaa xaju yaa qayyum yaa latifu yaa kafi 414 moo jàpp yaa musawwiru yaa xaq 414 yooyu kon nga xam ne mooy li mu xaraf yii di adahu hay kula man safaqa wala nga ne qul huwa ahadun sama yakun fa te mooy 13 xaraf yi nga xam ne bilaa takraar lu am solo la boo xam ne day junj ni ahadun rek mooy ahadun moo tax suñu sàng boobu Bilaal di doon wax ahadun ahad ndeysaan ahadun ahad kon lu am solo la ci yéen ñi nga xam ne yéenay def nu mu tëti gëstu ci wala wóor waaye yéen ñi nga xam ne itam da ngeen sopp kurus laal di bëgg lim ci qul huwa ahad jël leen lim boobu 414 yi wala boog da ngeen bëgg lim boo xam ne day xaw a dis tuuti te neex lool saf-sap ak i may ak i mboot te nee nañ képp ku koy jàng ku ne dañ lay jégal sa bakkaar ba mu des bor ya lépp lañ lay jégal ba mu des bor ya mooy 1000 qul huwa allahu ahad mbokk yi tëdd yi nañ jëlaat 13 L'Ikhlaas mboot mi yépp ci suñu gëstu mooy 13 léegi jël leen 13 fois 77 da leen di jox 1001
kon ndikkal li mu 1001 yi ñu ngi ko génnee ci 13 fois 77 mu jox la 1001 te 77 moo jàpp huwa Allah 77 moo jàpp kanzu di magasin kon képp koo xam ni am nga jotam saa su ne nga di ko fëgg 1001 qul wala ahad lu mu mënul amut dañ lay jégal lépp ba mu des bor ya membre yi xanaa loolu de am na solo lool. am na solo am na solo. waaye nag yéen sax nee na képp jàng qul wala ahad juróom fukki yoon ñu jégal la bakkaar juróom fukki at 50 fois nga jàng qul wala ahad ñu jégal la bakkaaru 50 ans nga jàng ko 100 ans 100 fois ñu jégal la bakkaaru 100 ans. loolu am na solo. moo tax suñu sàng boobu Ahmadou Bamba sax nee na maanaam ci qul wala ahad la tëjee buntu noon yi ba mën nuñ koo yàqal ci dara mënuñ koo jaar fenn ba di ko yàqal xalaqtu baaba charr min kulli ahad bi qul wa qul huwa allahu ahad. doy na waar lu am solo la. waaw wax na ci yu bëri moo tax ma ne woon leen ni dama doon wax ak benn kilifa ne ko Ahmadou Bamba daf ñoo jàngal qul wala ahad dëgg-dëgg maanaa gi ci ne ak secret yi. yaa rabbi qad aslamtu nafsi fil ahad laka huna bi qul huwa ahad la wax. yaa rabbi qad aslamtu nafsi fil ahad laka huna bi qul huwa ahad nañ ko xool maanaa boobu. akramani bi qul huwa ahad waa gaa yi nga xam ne ñooy wakkaan xaqan ñu ngi leen di ziyaare baax a baax dem ngeen ci wakkaan xaqan nga xam ni soo xoolee baat yooyu nekk ci suratu Ruum la suñu baat tëggee wakkaan xaqan di nga ci fekk akramani bi qul huwa ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad secret bu mag a mag kon qul huwa ahad dafa nekk saar boo xam ne di xëy di jàng 13 qul huwa ahad lépp a ngi ci yow mi nga xam ne loo jaay du jar. del jàng samadu 104 nit ñi dinañ la jublu te dinañ la safa lool 104 qul wala ahad te moo jàpp samadu mooy xaddun mooy li mu téere yi wàcc ci àdduna xaddun waxuma xaqadun nag xaddun laa wax xaqadun mooy 124 000 prophètes yi wàcc xaddun laa wax mooy 104 moo tax samadu te xaddun boobu Mamour yi soo xoolee lixlaas premier xarafam xaaf la dernier bi dell la ba tax na kon bismillah ñu ndax la daal nekk na lu am solo ñu ko doon bàyyi rek. macha allah yaatal ngir gën a mën a daal di noté bu baax a baax li nga xam ni moom lu leen doon baaxee moom Serigne Ablaye Sène. mel ni tamit ci ñi nga xam ne dañoo am ay njaboot yoo xam ne dañuy fantasiro ñi jaar fii njaboot gu ñàkk a jubóo daal. lan koy baaxee ci saar bi xam naa ñu rek émission bi. ci Samadu laa leen ci baaxee. Samadu boobu nga xam ni soo ko bind nag. da ngay indi alif bi ak laam bi mais su dee samadu kese 104 la mais soo koy bind da ngay bind as samadu da ngay bind qul huwa ahad allahu samad shaat bi nga yaatal ko dal di dugalaat ci biir ximaar mii bi nga yaatalaat ko dugal ci njaboot ji yëpp yow mii di kilifa gi doog a tëj miim bi shaat bi tëjagoo ko de diggante miim bi ak shaat bi ngay def sa tur yow mii kilifa gi nga xam ne yaa bëgg a not njaboot ji la soo ne def leen ñu jëf nga doog a tëj shaat bi léegi def ko ci yaa xam ci toile lay doon. jërëjëf foofu lañ koy macha allah kon daal tabarakallah. nag mbokk yi loolu dafa nekk lu am solo am na lu des nag. loolu moom faaw. yow mi am jafe-jafe ci sa liggéey wala sa yaram yow mi rab sonal cat wala ak njabar seet si Serigne Ablaye Sène mi jàmbaar la ci lool ak numéro am mu ngi ci suuf vidéo bi. yéen ngi si 2NC TV. dama lay bàyyi rek mbokk yi Sèye Ablaye nga tàggoo li ci des moom sa numéro dañ koy bàyyi ci suuf rek. voilà Mamour li ñuy tàggatoo rek mooy fexe ba doomu aadama yi gan di nafar qul wala ahad ndax dina defar seen roox ba yu bëri sax dootuñ ci dugg bari waa ñoo xam ne ndeysaan ñàkk sellal moo tax ñu dugg ci détail yoo xam ne ndeysaan dañuy dem ba mu coûté cher. kon képp koo xam ne julit nga maa ngi sakku ci yow ngay faral di jàng qul wala ahad fukk ak ñett saa yoo xëyee. kon loolu nekk na loo xam ne lu am solo la. di leen ziyaara di leen ndokkeel bu baax a baax. di ñaanal DNZ TV suñu borom kattanal leen. yëkkati lool maanaam seen bi waaye itam noonu la ñu yokk a ziyaara suñu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu seetaan ci réew ak ci bitim réew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf 2NC TV ñu xam ko ci liggéey bu am solo saa su nekk. ñi ngi lay ñaan bokk bu fekkee abonné ko nga abonné bés cloche notification bi ngir lépp lu ñu dugal nga mën ci jot